a été fait. Ah oui, et même bu ne elle n'est pas encore complète ndax ñun nag nous sommes infiltrés ñun tappalekat yi ba léegi ñu ngi suñu biir seulement xam nga sooy defar benn train locomotive bu baaxee ci dëgër ba lonk ñeneen ñëpp même bu ñu bëggul daw dañuy dem aujourd'hui ils ne nous nuisent pas. ndax à la tête parce que ay nit yu bëgg changer ñoo fi nekk ay nit yoo xam ne bëgg nañ jubal bëgg nañ jubbanti ay nit yoo xam ne bëgg nañ mbir yi jaar yoon waaye y a beaucoup de gens à régler. Il y a beaucoup de gens à mettre hors d'état de nuire ndax ils sont à des positions stratégiques à des positions yoo xam ne yàgg nañoo war Sénégal donc jàpp naa ni cette purge là pour man fa lañ jëm il faut dëkk bi pour une bonne fois parce que nag soxna Astou il faut qu'on le dise un pays mun ñu ko développer sans justice un pays mun ñu ko développer sans maandu un pays mun ñu ko développer sans discipline un pays mun ñu ko développer en laissant n'importe qui faire n'importe quoi dëkk bi dafa toll fii xam ne on a perdu assez de temps actuellement nous devons être au travail. Et pour travailler nag il faut qu'on s'entoure de toutes les conditions pour travail bi mën a jaar yoon et conditions yi bokk na ci saay-saay yi fay bor ñi luubaloon delloo alal bi ñi jëloon alal bu askan bi yëpp bokk ñi delloo ko ci gafaga askan bi ñi rey teg ko ci tayeef ñu jël leen teg leen ci yoon mais lii moom vraiment pour man c'est dans l'ordre naturel et normal dans tous les pays sérieux du monde lii moo fa am donc nous devons pas faire exception. Tey ralliement mënul effacer loolu. Non pas du tout. ci ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo bokkoon ci nguur gi yaakaar nga ni war nañ tijjil ñëpp bunt pour ñu mën a fekk ci leen. parce que commencé woon nañ ko gis quand même lors de la campagne électorale. gis naa débat bi gars yi posé ci ñi nga xam ne ñooy transhumants yi man dama jéppi transhumant man dama gëm ni nit dafay am ngor quand tu es dans une situation wala dans une posture. ba si cappaandaw ga gagné woo da nga war a accepter sa tort pare nga opposé wu loyalement ak dignement il faut être digne dans la vie dafa am li xam ne soo koy def tu es indigne donc bëgg chaque fois féete ak nguur pour man baadoola moo koy def man su ma nekkoon ak benn camp boobu daanu camp boobu laay des damay garder sama ngor xam ni musoon naa falu et kon ko folleeku naa dama koy assumer. donc li xew ci campagne bi transhumance nga ko tuddee. dafa am lu bëri li nga xam ne du ay jàppale comme une bonne partie du parti Pastef ñu ko tuddee dafa am lu nga xam ne les mots il faut qu'on utilise les mots xam ne xam ne ay transhumants la ñoom. maanaam ñoom dañoo xalaat ni suñu ñëwee jege nañu am teraanga wala ñuy mucc léegi nag pour mu nekk transhumance totale il faut deux conditions il faut nit ki jóge ñëw pour ñëw nekk au pouvoir pour mën a bénéficier wu ci ay teraanga muy benn. il faut que ñu ko andi tamit suñ ko andee ñu mën ko làq ndax dafa am toujours des deals même président Macky mu fi nekk defoon woo opposant ne ko kaay yor naa ci yow nangam sa Macky ce qu'il faisait Macky day wut dossier ci yow ba pare woo la recevoir la ne la nangam yor naa ko ci yow man nag soo bëgg code de contrôle su mu leen bàyyee xam naa ne lay jàpp mais man bëggoon jàpp la dama bëggoon nga ñëw fekk si ma ñu ànd liggéey ndax moo ëpp solo li ngay def kooku bàyyi ñëw recevoir ma xam naa ñu bëri ñi nga xam ne ànd nañoo ko Macky avait des dossiers lourds sur eux maanaam ils ont été à la limite dañ leen chantage en fait. Macky avait des dossiers sur tous ses collaborateurs ñu bëri ñi nga xam ne ñu tax ñemewuñu ko quitter c'est parce que sous son coude il avait des dossiers et loolu fa la lay jàppee pour def loolu lu ko neex mais Macky n'était pas un génie politique Macky baadoo la. mais ñooñu noonu nga identifier sous Macky Sall des transhumants bien sûr. est-ce que am na si ñu leen approché pour le moment. ci jamono ji ndox du bàyyi yoonam gis nga baadoo la. ñu nag keneen ku dul ñu nag saa yu pouvoir changer dina am ñi nga xam ne ils vont essayer de s'inventer une nouvelle posture ils vont essayer d'entrer en contact ak ñi nga xam ne ñoo fa nekk pour continuer am ay teraanga mais dañoo nekk di perdre seen temps ndax le régime actuel le président Bassirou Diomaye Faye maanaam vision moom ci wàllu jub ak jubal vision bu claire la bi nga xam ne ñëw taxul ñu bàyyi la ñun déjà dafa amul lu ñuy lekk ak lu ñuy partager man damay dégg sama benn xel sax mu ne ma yéen ministre yu bees yi yéen ñi daal yéen yoru leen dara ministre yu yàgg yi dañoo gaawoon loxo 1 2 3 ñu maye mais yéen dafa mel ni vous êtes fauché ñu leen tane ma ne ko pourtant noonu la demee parce que liggéey la ñuy def donc ñun amuñu ay gâteau à se partager dañoo woo ci liggéey ñu si bëri si ñun mën naa joxe exemple yu bëri man au niveau de la présidence yi nga xam ne ils ont laissé des salaires yi nga xam ne actuellement lu ñuy fay ko moo gën a ndaw salaire bu ñu amoon avant ñu leen di nommer moo ëppoon leen di fay actuellement te pourtant ils sont là en train de travailler parce qu'ils ont envie de servir leur pays ils ont fait un don de soi pour mën a amal njëriñ seen réew donc aujourd'hui nekkuñu dynamique u gâteau à se partager nous n'avons pas de gâteau ce pays là est en ruine il faut la construire muy benn waaye ñaar ku ñëw jàpp ni nan la muccal
yaa ngi nax sa bopp même ku xaw a naxasaale ba romb barrières yi ba romb filets yi ba am nomination bu ndaw taxul nga rëcc. Les dossiers sont acheminés IGE OFNAC IGF tous les corps de contrôle Cour des comptes dossier dañ leen di jébbal parquet financier lii war dañ ko ci war a def amul protéger président. amul protéger kon am nañu jot a rëcc filet yi ba dugg. oui am na ñi nga xam ne ils sont passés par les mailles du filet. Parce que nag un système ne peut pas être parfait. Ku nommer 100 personnes. Manque de vigilance de la part de. Non du manque c'est totalement normal c'est le fait de l'homme maanaam sur 100 soo amee 500 nominations boo amee 2 yi nga xam ne ba tey xaw na des am na éléments yi nga xam ne amuñu ko c'est un peu normal maanaam la perfection elle est divine yàlla kese meef lu mat. donc waaye jàll maye filet yooyu taxut a rëcc te taxul tamit nga nekk à l'abri de toute forme de poursuite. D'accord. Les voleurs seront mis en prison les détourneurs lañ dépossédé waat ndax même la loi. Sur les lanceurs d'alerte ak lépp c'est déjà prêt pare na bu yàgg donc il y a beaucoup de lois yoo xam ne defar nañ ko à l'endroit de la guerre contre la corruption bu président fas yéene joxe waaye tamit à l'endroit tamit dañuy xam ne ñoo bëgg dénoncer ak ñi nga xam ne ñoo bëgg mbiri jaar yoon comment les protéger ba gars yi mën a joxe information yoon def liggéeyam foofu lañ nar a jëme ji incha allah. balaa ñu génn assemblée nationale ñu wax ci poste de présidence bi instant bi ñëpp a ngi naan le premier ministre Ousmane Sonko est-ce que dafa war a dem rejoindre l'hémicycle pour nekk le président de l'Assemblée nationale wala mu rester à la primature. Selon vous fan la war a dem continuer sa mission à la primature ou bien dem foofu Assemblée nationale. dafa am li nga xam ne logique pour logique bu ñuy wax aujourd'hui le projet la personne morale du projet il s'appelle Ousmane Sonko maanaam kii projet bi tax na ñu jàpp ko dàq ko liggéeyam ràjji ko de la fonction publique. toroxal ko tuumaal ko tëj ko génnee ko projet boobu la doon porté ba egsi foofu. léegi bu ñëwee aujourd'hui am possibilité mën a exécuter projet bi parce que c'est l'exécutif qui exécute ñi bëgg wax ne dafa war a bàyyi léegi projet bi pour dem léegi à l'Assemblée di contrôler le projet bi nga xam ne moom mooy presque le père de ce projet. loolu ça fait pas de sens en réalité. Le Premier ministre est bien à sa place il doit être Premier ministre coordonner l'action du gouvernement. Conduire la politique et la vision du président de la République matal le projet aujourd'hui loolu mooy la chose bi nga xam ne jàpp naa ni mooy la chose sérieuse et pertinente bu ñu war a jàpp. kan nga yaakaar ni moo war a y a des gens yoo xam ne nag. le premier ministre daf leen déranger là où il est. xam nga suñu demee ba ay nit di célébrer ak di fomenter ay discorde ak ay disputes di wax ay jafe-jafe ak ay wuute yi nga xam ne amul da nga xam ne nag yaa ànd boobu gars yi di ànd maanaam le duo au sommet. Je l'appelle pas duel parce qu'il n'y a pas de duel. Chacun est dans son rôle. Pour certains duels là de. Le duo au sommet kenn ku ci nekk il est dans son rôle. Et que ce duo là ñu muy déranger vraiment wax dëgg yàlla nañ jéem a dem naan ndox te noppalu. ban profil moo war a nekk ci bopp assemblée nationale. waaw xam nga l'assemblée est une institution ñun dañoo woote la séparation des pouvoirs mais assemblée dafa autonome. Par rapport à l'exécutif. Donc waa assemblée c'est à eux parce que li fi tàmmoon am aujourd'hui même élection yi ni mu demee xam nga ni soppeeku am na ndax bennoo bi fi newoon rek di defar ay liste saa yu ñu defaroon liste élection législative si seen biir am ñeen def liste parallèle pour dem ndax y avait pas àndandoo mu amuñu ko woon ñun le président Ousmane Sonko a fait une liste pour les gens de Pastef amul aucune liste parallèle amul dissident ñëpp nangu parce que à la base les gens ont compétit il s'agissait pas d'une benn tànneef bi nga xam ne. ñu ngi doon wax quand même ni bon d'après des quelques indiscrétions. que ci suuf moom tàngoon na trop. choix yi et tout ça il y a eu une compétition très ténue. Très rude au niveau de chaque département man am na xale yi ma nekk loon prison yoo xam ne ils ont posé seen candidature ils ont bataillé on a mis des critères transparents pour ñoom ñëpp. nombre d'années de ngay milité ñàkk am arriéré ils ont mis beaucoup de critères yoo xam ne ñu ko respecté dañoo ñëw soumissionné et puis les gens ont départagé. D'accord. Donc comme que déjà dès le choix il y a eu une posture démocratique man jàpp naa ne à l'Assemblée que les députés yi nga xam ne les 165 yi fa war a nekk ñoo war a toog décider kan lañu jàpp ne war na seen président. alors ñu ñëw ci sujet bi nga xam ne yaakaar naa ne bi ñu defee annonce bi da ngay ñëw. sujet boobu moo gën a on dirait que moo gën a susciter en tout cas l'intérêt de ceux qui nous suivent habituellement mu di sa rapport ak këru diine yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk parce qu'il y a juste quelques mois am na ay cadres yoo xamante ni